Rewmi 24 TV. gisati depuis altine lundi Pentecôte ba léegi dañ ko teewoon mu jaaxal ñëpp xamuñu woon lu ñuy njëkkalante baarayul yi sàccul jaayul dorog deful dara waaye ñu xamul lu xew ba tax ñu gaawoon ko tee altine li muy nekk feet yëpp di liggéeyloo police ñu nekk ak ñoom ba 2 heures du matin loolu yëpp li koy waral mooy ñu ngi koy bëgg a bund xatal waaye mënuñu ko dara Jaxate dafa xam li muy wax lépp lu wax yor na ay firndeem moo tax bi ñu ñëw dañ koy àttee ci ñaari infraction yi nga xam ne ñun xam nañ ne benn taxawu ci bu njëkk bi mooy ñu ne dafa offensé mooy tooñ koo xam ni am na doole jiiti réew wala lu ko jiiti réew lu mbokkal ak jiiti réew daanaka daal Sénégal léegi dafa am lu masul am mooy premier ministre léegi dafa am délit d'offense au premier ministre bu leen neexee ngeen rey lu masul am waxuma Amérique waxuma France waxuma Sénégal waxuma Burkina Faso offense au premier ministre moom nete leen ne mu ngi soog a am en 2024 te nekkul ci sunu code pénal kon ñun côté boobu dañu nekk à l'aise pour tamat xotti li ñu topp ba Jaxate deuxième bi waa du nit ku wóor la lu mu wax daf koy firnde joxe preuve ñu ne dafa génne fausse nouvelle yéen ñi déglu ba Jaxate lan la ma sa wax loo xam da koo sos baa du saaga du sos am na ñu ñu xàmmee ci sos ak saaga baa bokk ci fédération fen ak saaga baa xamul loolu bokk ci fédération boobu fédération wax dëgg lu métti métti la dëgg lay tàngale léegi kooku mooy ba Jaxate kon rendez-vous altine inchallah le 27 mooy altine bi ñeenti fan rek inchallah ci ñeenti fan rek Olof Njaay dafa wax lu neex lu rëy Olof Njaay mu ne ku mos jàkkaarloo xam ne jëw a neex ba Jaxate dafa nekk fii moom Imam Cheikh Ahmed Tidiane Ndao ñoom rek di leen jëw di leen wax looloo xam ne ñoom waxuñu ko di leen teg seen der loo xam ne defuñu ko waaye buñ jàkkaarloo fi ma la nekkee benn doom dina neex na yem en français donc le parquet de Dakar, je veux dire monsieur le procureur de la République près le tribunal de grande instance de Dakar vient de placer monsieur Bah Jaxate et Imam Cheikh Ahmed Tidiane Ndao sous mandat de dépôt. Ça veut dire qu'ils vont en prison jusqu'à lundi pour être jugés. Qu'est-ce qu'on leur reproche à Bah Jaxate et à l'imam Ndao? On leur reproche d'avoir offensé quelqu'un ayant
les prérogatives du chef de l'État, notamment le contre-saint. Deuxième reproche, on leur reproche d'avoir diffusé de fausses nouvelles. Vous verrez que Badiakhaté, dans son éducation, Imam Ndao, dans son éducation, ces deux personnes ne peuvent pas prononcer, outrager ou offenser une mouche. Donc, nous sommes à l'aise pour cette première infraction qui n'existe pas. Et on va le prouver, on va le démontrer à l'audience de lundi, Inch'Allah Rabbi. Maintenant, la deuxième infraction visée concerne la diffusion de fausses nouvelles. Et qui connaît Badiakhaté et qui connaît Imam Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, ce sont des personnes incapables de mentir, incapables d'inventer des choses. Ils sont tellement rigoureux, tellement honnêtes, qu'ils diffusent toujours la bonne nouvelle. Et sérieusement et rigoureusement. Par conséquent, lundi, Inch'Allah Rabbi, nous vous donnons rendez-vous à l'audience des flagrants délits et nous serons à l'aise. Badiakhaté sera à l'aise, Imam Aliou Ndao sera à l'aise, Imam Cheikh Tidiane Ndao, excusez-moi, Imam Cheikh Tidiane Ndao sera à l'aise. Tout le monde sera à l'aise du côté de la défense. Ça, nous le disons aux Sénégalais. Cheikh Ahmed Tidiane Ndao et Badiakhaté n'ont absolument rien fait. Et ce qu'on leur reproche ne tient pas, ne résiste pas à l'analyse. Rendez-vous donc à l'audience des flagrants délits pour la grande victoire de la vérité. La grande victoire de la vérité. En tout cas, personne aujourd'hui ne peut empêcher les Sénégalais de parler de l'homosexualité. Les Sénégalais continueront à combattre l'homosexualité et cela qui aide les homosexuels.